ñi nga amaat contentement bu baax di leen ñuy jaajëfalaat yéen mbokk internet yi nga xam yéen topp seen Xelmi Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine kilifa aaday di ñaan woy dawli fi ñu tëdd yàlla na leen yàlla yërëm te xaare àjjana di ñaan xam ñi nga xam ñoo nekk la hôpital yàlla na yàlla fukki seen bopp te dellu leen seen activité di ñaan ñi nga xam ne ñoom la caabi féeti ginnaaw yàlla leen fa yàlla génne tamit ñu faa delluwaat comme ni ñu fa daan defee seen émission bu réew bi tey di jotaay làmb te dañoo déplacé wu ñëw diwaanu montagne ku ne montagne tamit ne Mbëbës tey ku ne Mbëbës tamit ne tamit Kara Dollé tey ñu seet si ko fas yéene moo am ak moom waxtaan bala mooy sori dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ma dugg ak moom si waxtaan bi Kara maa ngi lay siyaar. Baye Fall ñu ngi lay fay ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la baalu àq di la ko baal ndax di la xamal na yow ku baax nga daal ndax lii yàgg nañ kaa bëgg su ma juumul léegi mu def ay 1 an et quelque nga nekk suñu rakk ju baax borom site bi Xelmi Sell TV ñu leen di nuyu di leen siyaar di leen tatagal di leen wax ngeen dal jàmm naan leen soyez bienvenus ndax yéen ñoo bokk dëkk di ñaan yàlla Sénégal jàmm di ko ñaan jàmm bu baax a baax di nuyu kullu tarixa yàlla defal leen jàmm wax dëgg yàlla ak yeneen bi ñu ngi leen koy ñaanal bu baax di ñaanal xalifa général sëñ Bassirou waaw sëñ Mountakha Al Bassir ñu koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax di ñaanal tarixa yëpp nag di nuyu suñu mbokku catholique yi la ñaanal jàmm waaw di nuyu suma yaay suma rakk suma xarit di nuyu suma jigéen bi ami wax dëgg yàlla indi ba muy xale ba tey mu ma toog moo yaayam maa ngi koy nuyu ko ñaanal jàmm yàlla may ko borom kër bu ko mën a yor si barke Seydina Muhammad ndax suma nit la te yàgg na trop su dee solo maa ngi nuyu suma soxna bu baax di nuyu suma yaay Métamoro Seydi Siri Abdoulaye Daouda Diallo maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu suma xarit suma patron suma doomu ndey Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko xamal ne ko moom rek la ñuy topp ñu ngi koy nuyu bu baax di ko tatagal dégg nañ dem président Macky Sall nee na ñu topp ci ginnaaw Amadou Ba la teg waaye man Pape Malick Ndour laay topp ba pare laa yëkkat suma téléphone ne Pape Malick Ndour loo wax mu ne ma man lu président wax laa wax ma ne ko kon jeex na bal bi tàkk na di nga xamal ne ko ñun lu mu wax la ñu wax lu mu waxul waxuñu ko mooy loolu Pape Malick ñu ngi sa ginnaaw gindoo doomu day Pape Malick Ndour ñun takku nañ ba dëgër pour waajal nekk seen ginnaaw du nuyu waa Mbëbës yëpp nag du nuyu waa Mbëbës yëpp lépp lu ma fi wax tey maa ngi koy may waa Kell su ma waa dëkk jaajëf. Kara Dollé ñu gëj kaa gis ci làmb jékki-jékki ñu toog benn mois gisatuñ Kara xamatuñ Kara si loolu nekk est-ce que mun nga ñëw leeralal tamit Kara ci lan la nekkoon ba gëjoon ci làmb. waaw làmb ji moom corona moo dugal fekk amoon naa combat am naa fi ñaari combat yi yàqu nag wax dëgg yàlla. lan moo yàq loolu Kara. non promoteur yi dañ la doon jox avance bu la joxee avance ne la damaa bëgg après nga bëreel ma bu ñu ñëwee ba si biir ay gàllankoor am duñu am moyen bu ñu eggalee yàlla teg leen natt wala bu defee yow dañ lay mujjee woo ne la lamb ñu mën lu am loolu la rek waaye dara waaye instant yi nii am naa combat maag Ndiaga Thiam man Ndiaga Thiam waaw Baba Milano moo ko tëgg ñu naan yàlla mu yóbbu ñu si may ñu si ndam suma rakk ji tamit booy ñaar mu ngi am combat moom Paul bu daaru ñu koy ñaan yàlla may ko ndam daal. Kara Dollé gëj ci làmb ñëw fekk xale boo xam ne presque def na 13 combats am ci 12 victoires benn défaite di Ndiaga Thiam te Kara xam nañu sax bu duggaan Pikine daan na fa jëlee déception tey mu duggaat fa fas yéene bëri Ndiaga Thiam yoo xam ne ñëpp dañ ko fee bàyyi le retour de Kara ñëw jël Ndiaga Thiam. loolu la ci wax loolu ay déception affaire yooyu noonu loolu yëf yàlla la rek. mooy loolu ba muy bëreeg bébé Julle benn yoon la am benn défaite la amoon am 12 victoires mooy loolu làmb moom noonu la. kii yooyu ngi nii Mor Kankan nga ngi nii champion la day neexal làmb bari doole macha allah kan moo ko daan Youssou Ndour daanu na te Mor Kankan mos a daanu booy boobu xale la waaw ñun nee nañ ñun ay mag lañ. Kara lan la gis si Ndiaga Thiam ba jël ko. champion la moom cag-cag lay def day jàpp booy daan day xàcc nga siggi mu paqueté la dem yoonam loolu lay def ma xam ne champion la man defuma fi lu mu fi deful kon bu ñu ma fayee xaalis bu bëree moom. bu arbitre sifflé sa diggante Ndiaga Thiam da ngaa fas yéene xeex ak moom comme Kara mi ñu daan xamam mu daan dégg ñoom Fodé Doussouba ak ñoom ñaar yaa. Kara boobu yow topp nga ma boo waxee Fodé Doussouba rek topp nga ma booy man si kàttanu yàlla ak yeneen bi yàlla moo xam lu muy def yàlla nañu yàlla may ndam si darajaay Seydina Muhammad ay Kara duma nañ ko moom wala dóor nañ Kara wala Kara génn na saako yi dëgg yàlla ak yeneen bi di ngeen ko yéex a dégg moom. est-ce que mun nañoo xaar xeex bu sax. booy man ku bëreeg man moom di nga xeex moom dëgg yàlla ku xeex ak Ndiaga Dollé xeex ak ñaari yaar
xeex ak John Sina. xeex ak John Sina te John Sina 2m80 la comme Tapha Tine la toll. ku xeex ak ñoom kii du ko te booy bi xeexkat la jàmbaar la ma xam naa ne day suuf tànk yi. dañuy gis sa adversaire bu abi sifflé day dagg léewtoo bi doole gauche droite dox sa kaw mos sa bëre 1 minute. waaw léegi nag man sama combat bi gën a gaaw man daan nañ ma ci 30 secondes daan naa nit ci 11 secondes. waaye bu loolu weesoo sama combat yëpp gën a. sëñ bi man yàlla may na ma loo xam ne man amul benn mbër bu mën a jàpp néewul ma doole. wala nga daan ma ci lu la neex yow. lu tax loolu Kara. non man nekkuma poids léger te tapetuma nekkul da nga may sànni ku ma gëmm man dama lay xool. mais Ndiaga Thiam ñi mu daan ñëpp ay poids lourd lañ. non ban poids lourd la fi daan limal ma benn poids lourd bi mu daan. diggante moom Boy Balde. Boy Balde poids lourd. ah Kara Boy Balde ndaanaan la bi dañuy waxtaan. ana nga may mbokk Pikine. déedéet non yow sa bàjjen Pikine la dëkk. wala nga am fa coro. non déedéet. rak ma wax la leen. parce que maam Cheikh Ibrahima Fall lamb ñett la victoire la ak niil ak défaite man ñam naa victoire ñam naa niil ñam naa défaite dégg naa félicitation dégg naa décourage dégg naa dina baax dégg naa lépp man ñam naa lépp lu siy lekk ñam naa ko Ndiaga Thiam bu soobee yàlla ak yeneen bi yàlla mooy maye ndam waaye njom ak fulla ak fayda ak loo xam ne day maye ndam dinaa ko def. su mën nañoo xaar abi sifflé Kara dem. non booy man moom nee na moom mag nee na man paala man moom xale la baa ma taxaw bàyyi nga làmb ji rek moom mu di rëcc na dóor ñëw jàpp daan dem ñibbi. dañoo gis sa premier combat Feu Douce ba da ngaa changé dox si kawam. booy man kan laa musta dox ci kawam. non ñi nga dox si kawam seen kawam. dama ne kan la arbitre mës a wax moo xam nga daan moo xam ma daan la moo xam ma machine yi la ak yow kan la arbitre mës a wax prix ma taxaw. musa am de. waaw loolu moom man sama carrière bu suuxee sax loolu la. bañ a taxaw wax dëgg yàlla yeneen tamit loolu la. mais ce retour lan ngay dénk tamit population montagne ak population Mbeubeuss. li may wax mooy dama fay yor sumay rakk Sangu Suul Boy Niang Unca Baba Ama Ada Fass 2 Jankalaar si ay déglu ay ñoom nu mu tuddati Ndiaga Or am na benn boy champion bu dëkk Mbëbës bi fii nii suuf montagne léegi xaw ma nu mu tuddati bëri na fan yee ba daan. du Mbës. waaw Mbës. ñu koy féliciter xale bu yaru la xam nga ñu am fii ay ñoom kii mbëru waalo yi dëkk fii ñoom njool waalo am fi ñoom trompeur 2 xam nga li ma leen expliqué boo yooyu dañ leen a war a woon bon exemple man li may wane ci làmb mooy doomu dóor ma daw wala bu ma naree daw daal. bu ma xamee ne dóor nga ma bu ma naree ma xam ne dama lay daw bu ma xamee ne man dama lay daw damay toog. mais sa diggante ak Ndiaga Thiam loolu bu am li ngay wax ni Kara est-ce que nekk na loo kii Kara. boo ma dégloo ma expliqué la. Ndiaga Thiam dawul sama yaram. billaay wallaay taalaay da booy Ndiaga Thiam nag lenn mooy am rek. day taxaw ñu bëri mu daan ma mbaa ma daan ko ñu rayante waaye dama lay xamal ne dañuy jixaat. samp jaaga. barki maam Cheikh Ibrahima Fall bu ma dóorul daw pakete. te pakete xale lañ koy def man 149 kilos laay pesé te dinaa gën yéeg si dini gën a dis gann. nee na Kara abi sifflé moo ko fa bàyyi. waaw day sóob rek. te loolu moom wax dëgg yàlla kooku déggoo li ma leen expliqué. nee naa la papaam champion la. ay ñoom père yeneen raxu papaam yëpp. seen kër benn wërsëgu làmb moo fa amoon te papaam jël na ko ñu si yëpp dañuy xaar. ah Kara xale bi doon daanaan. déggoo li ma la wax. benn defar la am booy ñàgg ko daan. waaye booy ñàgg yi suñu tout tànk booy ñàgg ñu ngi koy nuyu waa Lac Rose bu baax. dama ne la day xaar. ay yeneen papaam yëpp dañu doon ay simbukatu gaynde lañ. dañu doon simbu gaynde takk pétaaw yuuxu fii nii papaam Pape Diop Boston moom fi ndaanaan te médaille yooyu mu jël yu bëri bu si enkee 20-15 yi potu meew la dem dëkk Nigéria wala yi di defaral ko fa xottu pédo meew mu lonko ko si dënn bi. ah Kara dugal nga waa Pikine ci combat bi de. combat yi damaa bëgg ay papaam ak ay rakku papaam dugg si dama ne la papaam Pape Diop Boston champion la ñu ngi koy félicité ndax indi nañu fi médaille bu nekk. day dem ba Nigéria dafa ay xottu pédo meew lonko ko ñëw taxaw. ah suñu maam jooju champion d'Afrique la woon. sunu maam la boo nee maam nag moo tax ñu koy maamoo sunu maam la moo tax ñu koy maamoo yee. Kara dafa mel ni combat dafa diis ci yow moo tax nga dugal ci population. booy man dara diisul bu fekkoon dafa diis ci man du ma ci dugal kenn dama ne dara diisul suma bët bi. barki alxuraanul karimul Mustafa booy man du ma tàppet booy yéen laa dëkkal booy man mënu maa dëkk Géejawaay juddoo marché bees def lu ma neex
dund lu ma saf lu nit di dund ci lu baax dund naa ko lu nit di dund si safaan dund naa ko lu nit di moom nag non moom li ma koy wax na ma bu fekkee tàppet la ma teg na ma laaj ay Tumba ay Issa Koli ay Piquin ay Yaay Jammeh ay ñoom Thielé na ma laaj ñooñu maa ngi ñoom ñoo ko gujumandoo ëyoo ñu ko gujumu waat ko moo de nee na ba léegi gëmagul ni combat dina am ndax Kara yàgg naa jël avance di delloo non booy delloo ma avance da ngay déglu dama ne la booy man musuma delloo avance dama ne la maa ngi naaru Sokaas promoteur bi moo ñu woo ñu signé suñu combat man ak moom wala xamoo ni ma la ñu signé ko ba làmb ji jàppal ñu dat promoteur bi dem États-Unis woo ñu ne ñu may nañ leen avance bi amatuma temps pour tëgg làmb promoteur bu may dégg na ko laaj la ñang bi ànd ak Eumeu Sène moo ma joxoon avance tëgg fi sama combat Mama Yaa promoteur bi tëgg ko ba ci biir dem ba ci biir ne moom mënatu ko combat boobu sedd ma ñetti combat la mos am bu yàq ak Bour Sine lañ ma sa tëgg suñu combat promoteur bi bawol la tëgg suñu combat ñoom ñooy jël combat bu ñu antanul man dama leer ne rek dara dawul sama yaram combat bi doole laay yóbbu combat bi ma wax la leen entraînement ba am si doole laay def doole bëre ak moom su ma amul doole duñ bëre cey lii barki Cheikh Ahmadoul Bamba Xaadimu Rasuul su ma si tantrul ay tànk yu rëy am ci doole am état bu booy damay jiixaat nee ma daal li tax ngay jiixaat ma taxaw fi su may rakk topp ma dëgg man dama am ay doom nekk su may nawle samay doom ba may gëj a bëri ay xale lañ si 2 machines yi laa jógee am naa ay défaite gaa am naa victoire waaye dama am doom maa ngi Fatim Sarr macha allah mi jaxate am mami am suma doom bu góor njóogu waruma leen a bàyyil xas seen papa de xare na ba dee wala bëri na ba daan wala bëri na ba daan man kenn doona ma ay cam boo demee ba sa kër nga taal yéen laay wax yéen ñi digal Njaga Caam wala Njaga Caam moom na dem tappe Kara Dollé na dem tappe Kara Dollé xool ba xam man dañ may buux ma tëdd man booy bu ma bëree mbër ba pare yaa xam man daan la yaa xam doo daan boo demee doo sangu si guddi gi lendemain bi ngay sangu doo mën a yëkkati kopp ndox pour xam ko dañoo bëgg a gis Kara moo xam ne te mu teer Yékini Kara bi daan jël tournoi daan dajale ay personnes di kii booy ma wax la leen bis boobu Garga 2 jël finalu Louga non Garga 2 Garga 2 waaw Garga 2 teere Yékini bi teere Yékini yow xanaa da ngaa dof Garga 2 ko jël Garga 2 ñëwuloon foofu de Garga 2 tournoi nag ba la ñëw maa ko jël waaw tournoi teere Yékini ba maa ko jël damaa jaawale teere nag ba ñaar tournoi teere Yékini ba laa daan benn waaye 3 fois joxuñu ma victoire Youssou Ndour bi écrit kii ñëw jox ma victoire ma dem final daan Garga 2 man la woon ak moom ak Lamp Fall ak Sekel Ndour mbaru séeréer yooyu arène booy banqaas maa jël nag bi nga naan may kërëb la non nag kii bi laa jaawale man mbapat bi ma mujjee bëree Zarko laa ci desal ak Ajuma Diallo ak benn mbër bu tudd Kamasiñor boo teg 72 heures Père Mbaye Gueye booy man yow mii li nga may laaj yaa ma ko gën a xam su ma noppee xam nga wax da ngaa baax di wax rek waaye xam nga ne yow bu ma yéegee si lii nii entraînement yow leer na ne leeru yàlla da la Njaga Caam am na problème te mënumaa nekk ak fi ñoom général Malika ay ñoom Bilazer ñu may seq contact bu combat bi jege si ba ma war a contact ñëwal nga ñëw filmer si nga xool dinaa teew combat bi billahi wallahi wa taala si kàttanu yàlla su ma deewul dinaa yóbbul booy bi doole ju bari doole moom am nañ ko condition sax la ñuy wax doole moom dañ koy nàmp su sunu ñu nekkul ay raasu kooku lii doole dañ kaa nàmp su sunu weenu yaay ñun niñ toll moom bu ko sañoon toll ko damay dégg rey sa biir bu rëy beeg sa ngandaay biir bu rëy moo tax ñoom li nga am jëndee ko ay protéine ak ay sirop ay kii pour rëy te noonu la demee léegi Kara nag foofu laay dugg see yaakaar naan tamit ak lu làmb dëgg nañu ne ay journée yu am solo diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène combat boobu noonu bëgg naa Kara ñu waxtaan si déggoo tigg si lu yaatu diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène ban avantage la si Tapha Tine am ak ban avantage tamit la ci Eumeu Sène am bu fekkoon naar bi la bu fekkoon kii la nu mu tuddati xaw ma nu mu tudd affaire boobu isi bet sama xaalis Tapha Tine laa koy teg lu tax loolu Kara Eumeu Sène jàmbaar la champion la ndaanaan la kullu fadrin waaye bu ma doon teg sama xaalis Tapha Tine laa koy teg point di tax nga ko ciy teg Kara dama jàpp ne moo mën rek moo mënta tëb te bëreeguñ te Eumeu Sène gi ngeen daanaan yi mujjee ba mën loo waaye li ma la dama ne leen daanaan Eumeu Sène mooy lii nga ma taalal micro leer na naa ñi
waaye Eumeu Sène dafa magee Tapha Tine lu bari Tapha Tine ay mbokkam wuy si ko Tapha Tine ba puis daanu ni daañu comprendre lu woon rek pour moom xaalis boo ko amee da nga see war a jënd da nga koy def ci compte banque bi di ko dajale muy gën a bari wala xamoo li ma lay expliqué waaye ba mu xamee ne xaalis boo dee pare combat da nga koy tas jox say mbokk ñu dugg ci àll bi ba mu comprendre loolu ba léegi mu ngi daan dama gën a yokk xam fayee ko benn 150 millions génn benn million jox ko 20 millions jox ko say mbokk neen dugg leen ci àll bi loolu day tax ñu gën a sawar rek mooy loolu. léegi Eumeu Sène ban avantage am ndax Kara ni ngay wax day mel ne Eumeu Sène amul benn avantage si combat bi te ndaanaan lu toll ni Eumeu Sène. booy déggoo li ma ko benn avantage dama ne la Eumeu Sène champion la champion Eumeu Sène mën naa flexionner dëj mën naa teq mën na busulu mën na lépp waaye dafa dajeeg ndaanaan. waaw waaye wal sa moomee Tapha Tine li ma waxoon keroog rek ku ci moytul booy bëreeg moom di nga dégg kàkk ràkk tàq tout terrain yooyu ay olof la. léegi nag damay daw nag dugg ci may laaj kàkk ràkk tàq tout terrain boobu mooy lan. waaw luy loolu. kàkk yax bu damm. ràq ndéglu foog. terrain mooy tubéy bi teppeeku. te loolu yëpp da koo daje bëreeg moom boo sóoraalewul li nga loolu dina la dal. waaw foofu nag laa dawee dugg nag ci combat bi nga xamante mooy combat royal di Modou Lo ak Ama Baldé. Ama champion la waaye na pare de. ndax muy pare Modou Lo dama kaa fekk saal. jamono yee ma dem saal fekk ko foofu muy entraîné waaye Modou Lo dafa jàpp. Modou Lo dafa nekk ci état. ba nga yëndoo état de forme am lan nga gis. yënduwuma damaa dem taxaw ak moom nii comme ni ñuy waxee nii man ak moom. ma wax ak moom mu taxawul mu ngi teg tapis bi yokkul tapis bi vitesse di ci daw. te arrière la si doon dawee loo xam ne musuma gis sax jour def ko si tubaab yi rek laay gis ñu koy defee xam nga dinaa gis ñuy arrière yi def naa waaye moom dafay daw avant touré di daw arrière ma xam ne lii ku dul est-ce que ku am nekkul ci état doo ko mën yaa may déglu. Ama Baldé xale la champion la du taxaw ci kawam moo ko mën na dem entraînement ji wax dëgg yàlla ak yéen bi yokk état wam maanaam entraînement physique ndax Modou Lo mee ma gis pare na de. dañoo gis Ama Baldé sax bu abi sifflé day dox sa kaw. waaw day dajeeg Modou Lo. bu ñu dajee lan moo mën a xew. ay tàkk-tàkk rek ñaari jaasi moom boo ko dóoree ay tàkk-tàkk ay génn ay étincelle. est-ce que logique na Ama Baldé dox si kaw Modou Lo taxaw. non Modou Lo moom boo bëggee dégg dëgg ñoom ñaar lu garaaw dalee na dal. lu leen dal mooy dañuy dem. Ama day ñëw Modou Lo day ñëw. Modou Lo même boo ko dee daaneel bu dee tëdd sax day dóor kuur moom tant que eggiwul si suuf tant que eggul suuf du bàyyi dóori te mbër la. Ama Baldé na dafa juddu fekk ci kër gi gëntee bi tere fàllaay bi xama rek ku juddoo ci tàgg boo naawul jaaxal mag woo ko daal foofu nag Alaaji Mbay doom day Ama Baldé foofu nag laay duggaatee ci beneen combat tey moom damay duggaat tamit si combat tarkindaa bi muy Siteu ak Lac de Guiers. maa ngi nuyu Siteu bu baax di ko jox yéegu waayam di wax bégéb ndax bu dëgg yàlla yinti bi bañ ne suba la màggal dañoo déggoo téléphone déggoo nañ lu ma 30 minutes li may wax moom xam na man xam naa mu wax ma ay waxu jullit wax ma ay waxu Baay Faal wax ma ay waxu taalibe ma xam ne lii nit ku soxoru rek moo ko mën yàq temps ci man xamal ma man maay kan wax ma suma bopp mu nekk ku baax Siteu ba muy pare Zarko man ma bëreeg mobile 2 ba pare laa dajeeg moom mu taxaw wax ak man fu ma dajeeg moom mu may jox suma cër te bu ko neexoon moo tax gis nga nit nañ teelu si ay nit Siteu tout temps la waaye royu waaye la def na ci làmb lu kenn deful Siteu rek a fi jëlagul kër tabaxal ko mbokkam mu Fodé yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana gens yi déglu loolu Siteu rek moo ko fi defagul mu ngi nii jël ay xale yu bëri dugal leen lël Siteu day def yooyu waaye bu nit gis ni ci doxinam ak ci waxinam ak ci ay àndandoom nga bëgg a gisé loo xam ne dafa bon barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp xam naa ne taalibe Serigne Touba la xam naa ne ku bëgg Serigne Touba la xam naa ne ku yaru la ndax man ak moom dañoo wax man ku wax ak man 30 minutes te saaga jugu fa rek yaru la ku wax ak man 30 minutes te li garaaw mooy danaa ma déglu ko mu may wax te li ma wax barki Seydina Muhammad ku ko topp di nga jëriñ say mbokk ku ko topp boo dee jugu àjjana ku ko topp kenn du la yéene lu bon. ndeysaan kon loolu Siteu da ko def waaye am na combat nag wax dëgg yàlla ak yeneen bi muy Lac de Guiers. Lac de Guiers dañoo ne lamb ji bu ci doon laaj roi SA dañ ko koy teg ndax champion la waaye nag wax dëgg yàlla ak yeneen bi Siteu ba muy ñëw si lamb supporter lañ ko doon jàppee ñi naan comédien la
ñi naan ay bande la ñi naan ay lii la ñi naan du mbër ñi naan xolo tànk yi kon bu demee bay bëreeg la degeer rek mu daan kaak mu ñàkk kaa daan egg na ci roi bi bu ko neexee moom na jàpp ne ne roi la. mais lan la war a bëreeg la degeer. mooy suul tànk yi su ta xale la suul tànk yi dëggal boppam ñeme jam-jamee mu jeex rek. dafa war a xeex wala. lambu xeex bëre la tey Siteu la degeer bu ko ëppoon comme kër gi nii bu yàlla ne Siteu mooy daan kenn du xam fu ko Siteu di jaar te nag wax dëgg yàlla yént bi bu dee ñaari kele sax Siteu mën na ko la degeer tamit moom lamb moom dëgg yàlla yént bi bu si doon tànn roi instant bu ñu ko tegee kenn du ne pourquoi ndax champion la ku ne la degeer mënul bëree yow yaa mënul bëre nee ma ndax la ñi mënul bëre li ñu aay ci bëre ku si dajeeg la degeer yaay daanu wala nga ñëw taxaw kon kooku mënul lamb ñaar la song la ak défendre ki mën bëre song ki mën def kele mbër la waaye ki nga xam ne tamit boo ko defee kele ba doo ko daan mbër la. les CRA am nañ contentement bu baax lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax tamit population Malika. maa la gën a bëgg kontaan di kontaan sa waa ji nii daa mel ne arabisan la. arabisan la ku baax la dama koy gis nii xaw ma turam waaye ku baax la dañuy daje nii yow tamit wax dëgg yàlla yéen bi am na ñu bëri ñoo xam ne boo leen tàllaloon micro yi ñuy daaw pour jël ko yow nga topp ma di wax loolu nekkul suma njàmbaar te nekkul suma dara sa mbaaxaay la rek yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla yokku la sutura may wax gars yi ne comme site yi di dóoru fële site bi kuñ ko tàllal danga see war a wax ndax roi des arènes na ci wax kon yéen ku si waxul yéen bu leen ko lijjanti waaye rakk lii may wax da bëgg nga génne ko non day génn booy man CRA doole billahi wallahi wa taala yi Pape Malick Ndour rek laay topp fu mu ne ma fala ndax moo ma jàppale moo ma sigil war na Serigne Touba Xaadim Rasul ak yàlla bu ma jëriñ su weeru gàmmu lañu dugg man Pape Malick Ndour rek laay topp xam na ma koy topp moo ma jàppale moo ma tatagal moo ma dooleel moo ma suturaal ku xewle bu ma ne ko jàpp si mu jàpp Sidi Diop dafay ñëw mu jënd ay billets concert na ma jox ko waa koñ bi korité bi ñëw mu def ay enveloppe jox ko jeune koñ bi jox ci ñu baree bari ñu dugg jàppale leen seeni julli ku feebar bu ma ne ko jàppale ko mu jàppale ko mais léegi booy ma laaj su ma gisee ku feebar bu ma nee Pape Malick Ndour jàppale ko mu jàppale ko su ma gisee ku xewle ma ne ko jàppale ko mu jàppale ko tëbët si di jot muy génn ay terangaam di ko jox nit ñi naan ma jàppale leen kon léegi booy man su ma ko jàppale wu kan laay jàppale bu ma ko jàppale wu kan laay jàppale xam nga dama dégg bërki démb ñu ne Boucher dafa jëlal kii Lat Diop ay dàll ba tax gars yi di ko polémique man Pape Malick bu bëggee dama koy boot ndax sama nit la te dafa baax ci man bi boo gars yi kaas si Boucher naan ay dafa jël ay dàll nañ ma waajal ndax dama koy boot. lan nga fas yéene def. dama koy boot. boot Pape Malick Ndour. Boucher ay dàll la téye dama koy boot ku la mënul lu la mënul nga mënul ko lu mu mënulul boppam. dëgg la. ku la mënal lu la mënul nga mënul ko lu mu mënulul boppam. te sama koñ ñi feebar mu ngi leen di jàppale mu ngi may jàppale si lépp kon barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp dama koy jàppale wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp su ma ko dul jàppale yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad dama koy jàppale si li ma mën boog yal na yàlla def si dëkk bi jàmm. lan ngay wax suñ mbokk catholique bi nga xam ne fan yi dafa génn àdduna ñu dégg si ay polémique yu bëri ñu naan woo ñu koo ñaanal. booy ma wax la leen yàlla loolu na ko yàlla xaare àjjana si darajaay Seydina Muhammad booy réew mi yàlla moo ko moom fii li yàlla di tere gars yi di ko def dafa bari léegi dañoo bëgg moom mu génn àdduna ni ñoo ne ko yàlla ko yàlla dugal safara wala ñu noppi dañ koy ñaanal ñu lay ñaanal si darajaay Seydina Muhammad nag laay wax man ak yàlla sunu boroom yàlla na la yàlla xaare àjjana lu tax ba duñ ko ñaanal ay yàlla moo ko bind ñoom xoolal li yàlla tere ñoom ñu koy def yàlla nee na wadda xadd karam naa bani aadama du noonu la waaw amal naa xum fil baxi wal baxi noonu la demee loolu nga wax temps la xaw ma loo wax waaye ni nga ko baxaree noonu noonu muy baxee laa xamee ne temps la yàlla na yàlla def jàmm nga ne wa amal na amal naa xum fil baxi wal baxi yàlla na yàlla def jàmm sa waay nee na wa amal naa baxri fil baxri
kon na baxee yal na yàlla def jàmm subhaana rabbil izzati amaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin sëñ bi si kàttanu yàlla du ma doom am doom ju jàng France sama doom yëpp alxuraan la yi jàng sama doom boo ci gis kaamil la yor kenn ki léegi la wàcc leen di ñaanal jàmm su ma nee ne am naa kontaan ak mbégte ak fierté mais nag maa ngi nuyu papi ñu wax ci Adama Sarr maire Kër Massar na wax dëgg yàlla yi mu ngi liggéey man nit tamit lu waxati boo gisee nen ne léegi mu ngi suul tànk yi dugg si terrain yi Kër Massar ku xool xam ne ndox da ci daa bari bu baax a baax ku su mel ne sama koñ ren ba léegi wooguñu kenn ne la dugalal ñu machine si koñ bi ñu gis marché Kër Massar ak télé bi moom muy yendu ci télé bi di dox génn ay pick-up ay L200 yu baax dugg ci koñ yi koñ bu am ndox mu dugg fa génne ko kon loolu bu amee dañ koy rafetlu ndax wax dëgg yàlla gént bi loolu rek la ñuy def ku ñu gis lu baax buñ doon ànd ak moom te defu ko tamit dañ koy woone ko monsieur le maire li ngay def teg ko ci yoon waaye Adama Sarr wax dëgg yàlla gént bi ñu ngi rafetlu sa liggéey xam nga doom nday Pa Fall ñu ngi nuyu suma patron man tamit Pa Fall maa ngi koy nuyu di ko bëgg bu baax a baax di wax ne Adama Sarr dëkk ak soxnaa yem buñ la ko dénkee rek buñ ko saytoo gis ci leneen rek yaa ko yàq waaye yow wax dëgg yàlla ngeen bi yaa ngi defar dëkk bi yaa ngi ngacc si ndox yi yaa ngi defar tëli pavage yaa ngi tàllal raakool yi yaa ngi taal lamp yi kon yàlla na la yàlla defal jàmm ba yen biñ la yen mu gën a oyof si barke Seydina Muhammad jaajëfati waaw ñi nga amaat contentement bu baax mbokk internet te yaakaar naan tey Kara Dollé lañ seet si woon fii seen émission jotaay làmb gis nañ ñi nga xam ne tamit moom la wax te yaakaar naa am nañ contentement bu baax yéen mbokk internet nga xam yéenay topp seen di Xelmou TV si jotaay làmb naan leen nag bu leen fàtte partage ak amoon suñu service commercial boo ñu bëggee contacter numéro yi daw suuf boo ñu si jëlee nañ leen defal lu mucc ayib mboolem programme mu munti doon soo la ñu jëlee nañ defal lu mucc ayib ñu leen ñuy jaay